waaw fay naa la. ziar nañ. delloo ziar bu wërëb. terrain bi namm na la lutte simple namm na la. waaw maa leen gën a naw barke Sëñ Fallou. dëgg. tey ñu gis la stade lan moo ko. waaw ànd si woon ak sa bon doomu ndey muy Boy Kaza di ko ñaanal yàlla ndamu sedd guy Boy Kaza suñu lépp la suñu xarit la suñu famille la sax luñ ko mën a waxee ndaxte tay si nga famille la Boy Kaza suñu famille la moo tax ñu indi ko di ko ñaanal borom bi mu may ko ndamu sedd guy quoi. su ma gisee gars yi ñu ne ma Doudou daa def erreur. erreur si naka. ma ne ko lu tax mu def erreur ñu ne ma ndax xamoo ki nga jël ci xeex sa digganteeg Boy Mbour coow li bari na. te yow xam nga ma Boy Mbour jaaxaluma nañ ko bàyyi muy wax rek ñun moom ay ndaw lañu ci liggéey lañu basé wu te si bés ba incha allah dañ ko wone Boy Mbour jaaxaluñu si yoon bi la bokk rek. mais ci yoon bi la bokk mais yow li nga bëree bii passé keroog dañ laa gis ngay bëri di bëri ba ci yàgg sa combat bii passé nga def tekk Doudou Sané ñu gis ko muy diree ko est-ce que di nga indi loolu contre Boy Mbour Boy Mbour soo ko xamee ne attaquant. combat bi passé waaye dañoo waxantal boobu dañoo taxaw waxantal mu ne ma carrément dañuy xeex ma ne ko loo bëgg si combat bi loolu la ñu def ndaxte man ragaluma ñu ñëw xeex mu daw moo raw Ami Mbacké Thiam sax ñëwul taxaw. Boy Mbour nee na combat boobu lu ci neex mu dama koo dem këram mu ne ma lu neex maa ko ciy def mu ne Ami Collé beneen Boy Mbour ngeen gis bu nekkoon ikiri duubal. beneen Boy Mbour mooy génn si loolu kontante la ndaxte tamit yaakaar naa Boy Mbour bu ma songee lamu bi day gaaw a neex day neex ndaxte day gaaw a yeewi ay fansam ndaxte xam naa ne moom bu ma koy jàpp muy daanu bu ma ko jàpp. foo ko teg. ci doole kese. Doudou Sané yëpp Boy Mbour doole. fuuf Doudou Sané ngay waxal xale bu ndaw. doomu Diofior. doomu Diofior waa gis nga doomu Sénégal. mais moom nee na combat bi da koy cons nee na boo bëggee ngeen cons ko 5 minutes ngeen doog a. loolu yëfu ragal la mënoo taxaw face à face bi passé nga ne ma combat bi luy neex yaa koy def ba pare day wax ne combat bi da nga koy cons ñu dara dañuy bëre combat bi mu jeex ay cons lan nekkuñu ay màgget ay xale yu ndaw lañu dañoo war a bëre lamb ji loolu la ñuy xaaree bëre mais toog fi di maxi nii non non. combat mosoo maxi nii. mosuma maxi nii xanaa mu daw génn. yaakaar nga Doudou Sané Boy Mbour daw génn. boobaa nee na Bombardier. waaw nee na Bombardier. Bombardier moo ko indi yàlla mu mel ni Bombardier bañ a reculer ndaxte Doudou Sané moom du reculer bu ñu mbokkantee moom day neex. looy wax waat. Bombardier moo la koy indi yow Eumeu Sène. Bombardier moo koy indi Eumeu Sène moo may indi waaw taay singa la. mais tey looy wax ñi nga xam ne tey wàllu simple mbëri yi nga gis fan yi ñu nekk ci arène bi di rankum nee naa leen daa am gaynde gu tëdd di nelaw gars yi nekk fi di xëccoo tey looy wax mbër yi nga xam ne ñoo ngi. non li simple suñu li simple la waaw suñu li simple la képp kuy bëgge li simple rek si xol bi lañ lay def amaana lamb yi wéet na mais noonu la ndaxte itamit ku bëgg lu ñëpp bëgg foog nga am ay tardement mënul ñàkk ci aar bi la bokk ndaxte itamit ñun seize bi la ñuy xool roi bi la ñuy viser kon mënul ñàkk ñuy manqué si li simple bi ndaxte amaana itamit li simple manqué nañ si suñu empreinte lu nit di am si li simple am nañ ko ci waaw bu dee ay nag bu dee xaalis bu dee oto am nañ ko ci kon itamit amatuñ lenn lu ñuy prouver si li simple amaana suñu fans yi barke Sëñ Fallu weekend bu jot sama bopp day metti ay ndax ay téléphone 12 ans da ngay génn wala doo génn instant nañ ma muñal samay kilifa ñoo téye sama licence moo tax ndax 12 ans lu mu am li simple moo ko may billaahi li simple muñ ko bàyyi ginnaaw li simple ci la ñu bokk ci la loolu la ñu gëm compétition lii benn bés nga ñëw bëre lu matul ay 10 minutes sax nga pare dem sa yoon sonalul nit amaana cër la ñuy jox adversaire bi moo tax ñuy entraîné lu ñuy entraîné bàyyi ñu benn yoon côté mobilisation bi xam nga. da ngaa tëjoon keroog. mobilisation man nee naa la arène nationale day weer mbër bu amul mbooro rek day feeñ nee naa ko nag góorgóorlu ba mu indi bépp bu bañ a indi 7 place arène ndaxte xam naa ne Doudou Sané moom ay car ay bis lay mobiliser di ko yaakaar nag suñu autorité cadre yi ñu ko mel ni ñoom Matar Ba Kéba Kanté Sekanté waa Diofior ñëpp cadre yi nekk biir Diofior monsieur le maire Ami Collé
monsieur le maire Aïssatou Koumba Moustapha Diouf Moustapha di Ndiésis waaw Toto ba ñu kenn fuur yi yëpp dañuy ñuy jàppale foofu waaw fii nag soxna na fi Fallou Fall danaa moom laa mujjee bëre mu jig ma trop combat bi combat am la na ci jàpp waaw am na solo borom baax la yaay Fallou Sëñ Fallou taalibe Sëñ Fallou dañoo bokk ku ñu bëgg moo tax jour bu may bëre ñu ne ma dara ba sol na fi Fallou ngay bëre dama xam ne dama koy jël ndax tamit Sëñ Fallou rek. Sëñ Fallou rek ma nekk si xale